Bokki Sénégal, man Ahmadou Diop, sen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak sen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie, muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. Kon xam ngeen ne tey talata 16 janvier 2018 li nu war a wax bari na ndax wax dëgg yàlla sunu réew mi dafa jaaxle xamatut fu mu jëm ñun ñépp dañoo tumuranke te loolu wax dëgg yàlla il faut que nu saafara ko mënuñoo dëkk ci guuta ci fitna te loolu day nuru leneen ndax dafa mel ni que dañoo tële waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant aussi tous les intervenants yi nga xam ne wax dëgg yàlla gor yi buy def seen waxtaan dañuy bàyyi seen yitte yépp bokk ci waxtaan wi indi ci seeni kaddu yu rafet ñu indi ci seen xalaat bu rafet ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT nga xam ne mën nañ koo def su fekkee ne am na lu am exceptionnel ci diggante bi ndax gor yooyu wax dëgg yàlla duñu tàyyi ndax dañoo bëgg sunu réew mi jëm ci kanam jub am fi yokkute am fi ci lépp nga xam ne sunu Sénégal gi kenn du ko raw ci dara ndax gor yooyu wax dëgg yàlla dañuy def beneen émission ñu tudde ko en toute objectivité samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu mooy wone ne wax dëgg yàlla gor yi ñi ngi bay seen waar ci sunu tool bi ndax ñoom ñépp dañ ci indi seeni réflexion remarquable prodigieuse ñu koy tabbal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale ndax wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun wax dëgg yàlla sunu réew mi moo nu tax a jóg li nu bëgg mooy sunu Sénégal gi ñu yemale ñépp jub am fi sunu Sénégal gi du jëgaani fenn
ndax borom xam-xam yi ñi ngi fi lépp ngi fi alal ji mi ngi fi toutes les ressources humaines mi ngi fi gor yi ñoo tëdd ci sunu dëkk bi li nu bëgg mooy ñu fexe ba nga xam ne dañuy appliquer systématiquement ce que l'on appelle la démocratie maanaam un véritable contre-pouvoir ndax gouvernement bi bu dee gouverner l'opposition doit systématiquement s'opposer loolu moo dagan ndax contre-pouvoir dafa baax ci ab dëkk ndax ab dëkk su amul contre-pouvoir contradiction am fa dëkk boobu ci tyrannie la ñu nekk te loolu wax dëgg yàlla moo nekk ci suñu réew mi depuis juróomi at te loolu il faut que ñu saafara ko ndax il faut que ñu indiwaat fii un état de droit boo xam ne wax dëgg yàlla dafay tumuranke ndax xam nañu ne sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jat waaye ñii nga xam ne ñoo nekk ci sunu bopp réew mi ci ay scandale ubiesque suffocant à répétition guddi ak bëccëg ci la ñu nekk di ko daganal maanaam un système de gouvernance tyrannique ci loolu le Machiavel sénégalais qui est réfractaire à la démocratie en chair et en os ci la dëkk guddi ak bëccëg te mu ngi ñuy narge di ñu kokkuli alors que moom ci boppam dafa mas di wax ne buñ ko jébbalee caabi réew mi day doxal dëgg ñépp yem sunu Sénégal gi kenn du ko raw ci dara démocratie am fi les libertés fondamentales de conscience am fi nit ñi di ñaxtu te moom ci boppam dafa waxoon ne du boole waa këram ci la gestion de l'État waaye ku wax feeñ ku jëf feeñ te loolu gis nañ ko ci li nga xam ne ci la nekk guddi ak bëccëg maanaam les tyrans les Machiavel luñ la wax bala ñu tëdd ci seen lal weddi ko ndax gis nañu li mu nekkee ndax dafa catapulter son frangin Aliou Sall le paresseux le pâteux mu nommé ko à la direction générale de la caisse des dépôts et consignations xam ngeen ne wax dëgg yàlla changement amu fi rupture moo fi amu fi jubadi moo fi am te loolu li ko waral dafa mel ni que baadoola yi bu leen joxee caabi réew mi dañuy fuuy te dañuy bew ndax day mel ne que bu leen joxee caabi réew mi dañuy fàtte li nga xam ne moom la ñu dig askan wi ndax dafa mel ni que maanaam le pouvoir day yàq seen xel ndax képp koo xam ne yaa ngi ci ëppal ci loolu nga nekk ndax badoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax le pouvoir rend fou ndax ci Sénégal la constitution moribonde dafa jox des pouvoirs exorbitants au président monarque ndax le pouvoir en Afrique maanaam badoolo yi dañ koy concevoir ci mbirum famille ak mbirum clan waaye nag ñoom dañuy wax ne dañuy waxtaan maanaam di dialoguer waaye dialogue boo xam ne gëmoo ci dara da ngaa yoro say bâton di dóor di tëj di tijji di seet ak xajji ak seen ndax ba nëga ni fixé guñu la date échue ci élection présidentielle ci 2019 ndax Macky nee na des na ko def ci février 2019 waaye mbir mi dara leeragut ndax génneegut le décret présidentiel ndax ci la mas dëkk te gis nañ ko ci les référendums dëmm te gis nañ ko ci les législatives cataclysmiques te gis nañ ko ci les municipales ci 2014 ndax dañ koy randal ci loolu la badoolo yi nekk kon li nga xam ne moo fi nekk Sénégal dafa tumuranke dono tumuranke ndax il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel
ndax man fi indi un régime parlementaire ndax une dictature présidentielle moo fi nekk buy tourner à plein régime te belle pagaille la te kooku mbirum immoralité la ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid loolu dafa nekk un affront ndax daay gu jeex beneen daay ñëw nga xam ne dañ koy def lu dul yaakaar ne mën nañoo mottali seeni trahison cataclysmique de sorte que sunu Sénégal gi dañuy perte seeni Kocc Barma ndax bëgguñu dëgg gi fi mu nekk ndax dëgg gi la majorité des Sénégalais gis nañ ko te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu saafara ko ndax li nga xam ne moom lañ fa gis mooy la république cartélisée des chiffonniers ethniques qui ay invectives ci la ñu dëkk ndax liñ fa gis mooy la république des insulteurs acclamés des fauteurs de troubles à l'ordre public ay comploteurs menteurs professionnels profanateurs menteurs lañ fi gis yoo xam ne qui s'accaparent maanaam de tout ndax dañuy confisquer la démocratie les libertés fondamentales de conscience ndax dañuy siphonner toute l'économie sénégalaise qui est totalement extravertie ñu koy partager avec l'émergence coloniale de façon concomitante nga xam ne ay marchandages cataclysmiques lañ fi gis yoo xam ne dafa compatible avec les méthodes fascistes nga xam ne ay marchandages yoo xam ne dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau alors que sunu dëkk bi wérgu yaram amu fi santé amu fi waaye baadoolo yi ci seeni élection ci la ñu nekk ndax bu leen falee day jàllar bi carte gi duñu wax li nga xam ne moo neex réew mi ci seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk ndax dañuy fàtte réew mi seeni réélection ci la ñu nekk te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu xalaat ko ndax ki la dig ndekki bu lee nee da lay jox añ boo ko gëmee da ngaa dof te loolu gis nañ ko ci depuis le 25 mars 2012 te loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ànduñu ci ndax fi mu nekk tey jii la wàllu gën a aay ci la misère galopante ak le chômage endémique nga xam ne foo ko takk weesu na ko ndax ceeb bi dafa seer diwlin bi dafa seer denrée de première nécessité yi dafa seer te loolu banque mondiale ak le FMI ñoo ko fi indi ndax moo tax askan wi jaaxle ndax kenn liggéeyatut kenn fajootut ndax courant bi day couper maanaam les coupures intempestives récurrentes du courant électrique foo ko takk weesu na ko te loolu li nga xam ne moo ci gën a doy waar mooy les factures de complaisance et le manque d'eau potable ndax ndox mi dafa am plomb te loolu dafa nekk day menacer la santé réelle des populations ndax ku mënte lijjanti sam ndox boo ne da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax liñ fi gis mooy l'émergence coloniale en puissance en continu ndax les télécommunications ci Sénégal depuis 1960 ba tey jii ki kuy jàllale seeni passerelle communication c'est le gendarme colonial te loolu wax dëgg yàlla mbirum insécurité la ndax pays yi am fayda dañoo yilif seen bopp moom seeni télécommunication di seet seen njëriñu bopp ñu koy def sur des bases voulues ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda suñu amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci waaye ki nga xam ne moo nekk ci suñu bopp réew mi ku ko yilif la bëgg loolu moo tax suñu réew mi tardé te loolu li ko waral mooy la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais nga xam ne dañuy offenser en permanence tous les citoyens nga xam ne loolu mooy wane ne ci seeni platitude manifeste ci la ñu nekk ndax nekkuñu des intellos waaye dañoo nekk des incultes yoo xam ne dañuy wor réew mi ndax dañuy traversiru ndax dañuy transhumé wu
te dañuy transvaser wu d'un camp à l'autre piteusement véritablement nga xam ne dañoo nekk des abrutis dévergondés nga xam ne à chaque magistrature obliquée ñooñu dañuy wane ne dañoo mas a nekk les symboles de la tartufferie nauséabonde ndax seeni promotion sociale indue ñu koy def ci seeni immoralité de bas étage ci la ñu nekk ndax dañuy changer constamment seeni trajectoire en fonction des rétributions financières selon la météo du moment te ki nga xam ne moo nekk le tonitruand nga xam ne wax dëgg yàlla mi ngi diigal suñu réew mi te mi ngi plomber l'avenir de notre Sénégal nga xam ne bëggut suñu Sénégal gi émergent ndax moom ci boppam bitim réew lay jox liggéey alors que suñu réew mi dafa tumuranke waaye nag moom day tagg le nazisme monétaire te moom mi ngi koy def avec ñi nga xam ne ñooñu lay àndal mu koy def avec son acolyte ivoirien ndax ñoo bokk jikko loolu moo tax sunu Sénégal gi tardé te loolu gis nañ ko ci ki nga xam ne da doon yagari muy Macky Sall ci 2012 ndax France dañoo nekkoon ci seeni élection présidentielle Macky daan yagari di tuubal Nicolas Sarkozy du ko ramal mu naan ko maanaam le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le tyran le fasciste kon kooku wax dëgg yàlla day tagg l'apologie coloniale ndax day wone ne dafa mas a nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye ñépp xam nañu ne buñ dee wax dëgg rek te yàlla tax ay gor ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ay borom xam-xam ñoo tëdd ci sunu dëkk bi des intellectuels de haut niveau ñoo tëdd ci sunu dëkk bi des grands résistants historiques ñoo tëdd ci sunu dëkk bi loolu mooy wane ne sunu Sénégal gi dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye ndimbal da ciy fekk loxol borom ndax en Afrique des 14 pays africains tenus d'une main de fer par des fascistes despotes foofu rek la ñu gis l'article 80 bidon ndax dañ koy def ci seeni brutalité ndax ki nga xam ne moo fi nekk démb da doon ñaawlu li nga xam ne bi mu nekkee ci gouvernement bu Abdoulaye Wade ndax dafa gouverner ak Abdoulaye Wade pendant 8 ans loolu moo ko jox son envol politique financier alors que dafa yoroon milliards yu bari kon kooku Abdoulaye Wade daf ko jig waaye moom jigunu ndax lu mu la wax weddi ko ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille piccatique ak son clan boo xam ne da leen a jox ndombay tànk de haute stratégie mu jox leen ko dans toutes les structures de l'État te kooku xam ngeen ne brigandage d'État la corporatisme ethnique la sans éthique ni équité te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy ñaawlu kon wax dëgg yàlla yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi buñ ko bëggee changer man nañ ko ndax lépp a ngi fi ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement dans le sens des progrès immenses ndax ensemble tout est possible ndax toutes les ressources humaines ñi ngi fi li fi manqué mooy ànd nekk benn am booloo moo fi manqué ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg réew mi ñoo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne sunu Sénégal gi dana jëm ci kanam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu moo nu tax a jóg ndax ndox du bàyyi yoonam ndax bokk nañ ci le porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci la nation émergente yi nekkee ndax ñépp xam nañ ne
su fi notre radio sunu kër amutoon maanaam la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax sunu dëkk bi ku fi wax dëgg baadolo bi tëj la ci kaso bi ndax les politiciens véreux yi nga xam ne dañuy yore seeni këll di tarbiyu di ramal baadolo bi nga xam ne lu nu mën a wax mësta def maanaam patriotisme ndax amut civisme ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme ndax hier comme aujourd'hui depuis 13 ans notre radio sunuker.com dafa massa nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi day proposer du neuf ndax sunu rajo bi day briser les tabous ndax sunu rajo bi day bousculer les idées reçues ndax sunu rajo bi day innover ndax sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi dafa génn ci les conventions ubuesques de l'establishment ndax sunu rajo bi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk dans sa trajectoire révolutionnaire boo xam ne day évoluer dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute indépendance et en toute conscience. Ndax, qu'on le veuille ou non, notre média est devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement des sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public et privé n'osent point l'aborder. Ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire. Loolu te ñoom duñ ci ñeme wax dañ leen di jox ndigal loolu mooy wane ne ñoom dañoo manqué patriotisme ak civisme ndax su rajo bi bu yàlla sàkk day def des innovations multiples sur le plan de la qualité des informations yi nga xam ne ñu ngi koy publier ci à travers notre site notre radio sunuker.com ak ci sun rajo bi loolu mooy wane ne sun rajo bi dafa mas a nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme ndax sun rajo sunu kër dafa mas a nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie ci Los Angeles nga xam ne un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre doués et en matière grise ndax bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu librement en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax bés bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle yoo xam ne ñoom wax dëgg yàlla lu ñu mën a wax dañoo mas a nekk des têtes bien pleines ndax bés bu yàlla sàkk dañuy décortiquer ndax dañuy font part de leur expertise avérée sur les produits toxiques chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux et politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards yi nga xam ne dañoo faillir à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax bés bu yàlla sàkk day soulager wu publiquement aux abords des bâtiments loolu wax dëgg yàlla ñaaw na kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sun radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax bu leen neexee bokk ci waxtaan wi indi ci seen kaddu ak seen xalaat bu rafet ngeen di ko def sur des bases voulues du ngeen ci def benn compromission benn loo xamante ne bii ne day tàddal suñu dëkk bi ndax lu ñu mën a wax su rajo bi dafa mas a nekk la rajo la plus populaire boo xam ne dafa mas a nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gi nga xam ne lu ñu mën a wax
chaque jour que Dieu fait l'actualité politique bi day abondante ndax day senn ndax day siit ba nga xam ne duñu xam fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ fi jógee kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC nga xam ne li ñu bëgg mooy fexe ba nga xam ne maanaam ñu changer sunu réew mi ci loolu la ñu mas a nekk ndax il faut que ñu unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour de Niyal Kema. Pour cela nag nous devons faire preuve de détermination de patriotisme de civisme ñu indi ci ku ne indi ci sa intelligence ak sa xalaat bu rafet ñu def ci une démocratie participative ñu indi ci la volonté politique de chaque sénégalais et sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi ndax sunu Sénégal gi masa mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire am fi ndax sunu Sénégal gi mën a aar la sécurité de ses frontières ak ay nitam ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te gis nañ ko ci jàngkat bi nga xam ne muy le kamit le panafricain muy Cheikh Anta Diop dafa bind ba dee waaye baadoolo yi dañuy bëgg ku leen di womat waaye nag dañuy tarbiyu extérieur pour yaakaar ne mën nañoo garder le pouvoir kooku ay affaire trahison la te loolu wax dëgg yàlla du ma tàyyi di ko wax ndax il faut que ñu def notre combat est légitime maanaam il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire ndax ci loolu il faut que ñu tabaxaat fi suñu dëkk bi maanaam ñu indi ci des principes démocratiques yoo xam ne finalement seen Sénégal gi dañ koy des institutions fortes inviolables moo fi nekk respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax bonne gouvernance irréprochable am fi ak un état de droit am fi ba nga xam ne président de la république duutu mas a nekk le socle de tout ndax duutu mas a nekk le personnage central boo xam ne mooy décider en lieu et place de tout le monde te kooku tyrannie la ndax nekkut démocratie te loolu dafa nekk notre tâche primordiale boo xam ne il faut que wax dëgg yàlla ñu créer les conditions obligatoires boo xam ne dañ fi indi une véritable gouvernance économique saine transparente attentive c'est li nga xam ne mooy les intérêts nationaux incessibles de la nation sénégalaise ñu def ko pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques yoo xam ne ñu mën fay cultiver le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi la sécurité am fi sans lesquelles wax dëgg yàlla dara du mën a xew te góor yi ci nga xam ne ci la ñu dëkk mooy di fexe ba nga xam ne ñu mën a rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne dañoo mas a nekk jàngkat yu mag ndax philosophe de haut niveau lañu yoo xam ne dañoo nekk ay soufi ndax ñu mën a jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàttee aussi jàngale ku mel ni Lat Dior Ngoné Latyr Diop le résistant bi nga xam ne dafa combattre tubaab bi les armes à la main pendant 24 ans ci koo xam ne armes yi nga yore tubaab bi moo la ko ëpp leen kooku wax dëgg yàlla buñ ko fàttee ndax nañu jàngale maanaam sa résistance sa capacité bi nga xam ne ci la nekkoon ndax góor dëgg la ñu jàngale aussi maanaam li nga xam ne muy Cheikh Anta Diop maanaam ak Mamadou Dia nga xam ne ñaar ñooñu ak ñeneen ñi dañoo nekk des intellectuels de haut niveau ñu wisaare seen xam-xam ci sunu réew mi ñu koy transmettre de génération en génération nga xam ne Europe ci loolu la ñu nekk ndax ci loolu il faut que ñu cultiver fii le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga war ay devoir waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal ñun ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC ñun bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a éveiller nit ñi sur la chose publique ndax ci loolu wax dëgg yàlla ñoo ngi ci def
une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne li ñu bëgg mooy chaque Sénégalais fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote boo xam ne mu seet ki nga xam ne mësta sàcc ci dara ñu woteel ko librement seet ki nga xam ne kenn musu ko tuumaal ci dara ñu woteel ko librement en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu woteel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye du ma tay di wax ndax ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew nga xam ne depuis 5 ans addu kalpe foqar ci wedd kàddoom ci la nekk braquage électoral ci la masa nekk guddi ak bëccëg lu mu la wax weddi ko man gëw ma ne ay carte moo ko fi jëlee kon il faut que ñu génn ci les cirques électoraux ñu utiliser d'autres paramètres yoo xam ne moo jaadu ndax sunu Sénégal gi lu nu mën a wax du mën a génn ci mënta mucc ci les contingences mondiales ndax changement am fi rupture am fi sunu Sénégal gi jëm ci kanam te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax notre rajo sunu kër FM bi nga xam ne moo nekk notre première rajo panafricaine nekk ca Californie maanaam moo nekk notre radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale son rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax son rajo bi dafa am des qualités immenses exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer naññi te gor yi ci loolu la ñu mas a nekk ak sun rajo bi nga xam ne les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne dañuy exprimer wu librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy exprimer wu librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk ñu ngi ko distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes yi nga xam ne ku leen toog ñu di gàlle ko yow bam saf-sap ndax su rajo bi wax dëgg yàlla lu ñu mën a wax dafa mas a nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax notre radio sunu kër yi nga xam ne gor yi ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax tout haut et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax ñoom dañuy tarbiw di yore seeni këll di ramal ki nga xam ne wax dëgg yàlla mësta nekk kilifa ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te loolu mënta nekk la loi de l'omerta ndax pays am fayda ku fa sàcc dañ ko wax waaye suñu dëkk bi ku la gën a mën a sàcc moom la ñuy takkal ndomboy tànk te moom la ñuy tàgg te loolu moom la ñuy tàgg te loolu wax dëgg yàlla moo ñuy tardeel ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër nekk ñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer wala di ŋàññ ndax bis bu yàlla sàkk day proposer des solutions concrètes pérennes durables et idoines pour que ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk au bon endroit ñoom amuñu benn complexe pour wax li nga xam ne moom la ñu xalaat ndax li ñu xalaat dañ koy wax bu leer naññ ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi tey nag sunu temte bi mooy nan wax ci le cabitisme l'humilité le patriotisme et l'empathie 4 notions ignorées par nos bluffeurs comiques ndax wax dëgg yàlla loolu moo fi nekk te loolu danañ ci wax maanaam depuis plus de 10 décennies aussi extraordinaire que cela puisse paraître les politiques générales des gouvernements africains
ñoom ñëpp daanaka dañoo nekk des valets nègres de service, en particulier des pays fantoches appelés scandaleusement francophones, nous mènent dans l'impasse ndax ñooy plomber le décollage du continent à l'échelle supranationale. Voyez, le comble du comble, c'est que l'Afrique dañ ko considérée comme le grenier du monde ndax Afrique mooy assurer la survie des pays capitalistes en leur donnant du travail avec en prime la signature des accords de défense bidons comme gage de fidélité. Ki nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew mi moo doon latoo ne souveraineté, démocratie, état de droit am fi waaye li ko intéressé son pouvoir tyrannique ndax moom ci boppam la fi nekkal ak l'extérieur ndax pays yi nga xam ne ñooñu lay jox liggéey maanaam pays yooyu dañuy traité comme des moins que rien alors que maanaam dañuy traité sax de pays de merde ndax te loolu dafa nekk une incongruité corrodante, inacceptable. Ouais, ce qui est plus grave et cocasse, c'est que Macky Sall et sa médaille coloniale à l'américaine dafa attribuer sans discussion l'exploitation du pétrole du Sénégal à la compagnie américaine Énergie Cosmos. Ndax Macky a eu l'outrecuidance nga xam ne finalement tout comme la monarchie saoudienne du wahhabisme, Macky dafa signer l'accord maanaam ci présence permanente militaire américaine après qu'il eut donné le marché à l'entreprise pétrolière américaine sous le fallacieux prétexte de protéger le Sénégal des griffes des djihadistes présumés qui menacent soi-disant la stabilité du pays. Maanaam ci sunu réew mi alors que jusqu'ici le ciel de la Teranga est totalement dégagé de tout terrorisme. Waaye baadoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax la réalité est tout autre. Maanaam les véritables raisons ne sont pas celles que l'on croit. En vérité, Macky dafa offrir notre pétrole pour un sou en contrepartie. Li ko ci intéressé mooy de pérenniser l'impunité de son régime totalitaire, farandole, négationniste, à l'instar des pays des tyrans saoudiens. Ndax Macky maanaam dafa cimenter accord boobu sans l'approbation de l'Assemblée nationale Godio, qui a fini par le valider par son abdication totale vis-à-vis du despote encombrant. Pour autant, maanaam rien n'y fait, puisque sunu Sénégal gi fait partie des pays alignés que Donald Trump, le dérangé mental di ko saaga en permanence, sans discernement. Voyez, li nga xam ne mooy les États yi def maanaam les États dañu ne les États n'ont pas d'amis mais des intérêts. Voyez, comme représailles et sur des bases voulues, l'État du Sénégal maanaam dafa war a rompre unilatéralement et en toute indépendance et en toute légitimité le contrat qui le lie avec la compagnie pétrolière américaine. Ndax finalement li ñu war a def mooy la réponse du berger à la bergère doit être proportionnelle au degré de l'impunité de l'auteur des insultes contre toute l'Afrique à l'échelle continentale. Ndax li nga xam ne moom lañ fi gis mooy musuñoo gis jusqu'ici les Russes di insulter les Africains et les États africains ni les Arabes. Gisuñu ko ci benn pays ñu saaga seeni citoyens. Voyez, c'est toujours l'inverse quand il s'agit des autres pays de l'Europe et de l'hémisphère nord. Nga xam ne surtout ki nga xam ne moom la américain yi fal boppam rek la fi nekkal te mu nekk le tonitruand boo xam ne ay milliardam moo tax ñu fal ko. Ndax liñ fa gis ci États-Unis magistère d'un agitateur en place moom lañ fa gis. Ndax au lieu donc de nous laisser à servir par ceux qui nous dévalisent, pillent, se servent de toutes nos richesses naturelles, ce don de Dieu exceptionnel qu'il nous a donné à l'instar des pays émergents. Lan nu war a def mooy topp ci tànk yi nga xam ne les pays libres ci la ñu nekk ndax ñoom dañoo am seeni indépendance. Kon li nu war a def mooy di établir ak di agir ensemble en toute conscience et en toute indépendance entre gagnants et sur la base d'un partenariat international tout azimut
fondée exclusivement ñu def ko ci une coopération multilatérale, notamment avec les pays qui ne nous injurient jamais, tels que la Russie, par exemple, qui dispose d'une puissance de feu égalitaire et qui possède, à n'en pas douter, des moyens aériens et terrestres de haute technologie de pointe. Nous devons trahir ces engagements avec ses amis. C'est le cas de la Chine qui a appris, madame, l'art de perdre en apprenant sur les autres. Madame, l'art de perdre. Madame, dans le passé comme au présent, la Chine qui joue aujourd'hui dans la cour des grands avec un grand G en majuscule, d'imposer sur place un transfert de technologie, c'est-à-dire l'installation d'usines à chaque fois que la Chine signe des contrats avec ses partenaires occidentaux. Ainsi, la Chine apprendre, envoyer ses propres ingénieurs, lesquels transmettre le savoir-faire à l'État. Aujourd'hui, qui ose violer son espace aérien et terrestre sans en subir toutes les conséquences indissociables. Alors que dans les années 60, la Chine n'était pas reconnue par le Conseil de sécurité, la Chine devenait la risée mondiale. Vous voyez, la Chine, tout en faisant sa révolution culturelle, madame, l'instruction civique, y compris l'alphabétisation de masse, pendant des années, la Chine devait fermer ses frontières. La Chine doit vivre en autarcie pour mieux rebondir demain. Chose promise, chose due. Vous voyez, les insultes et les éternelles invectives permanentes dont nous sommes les éternelles victimes, madame, sont la résultante du comportement indigne de nos minables élites qui s'accommodent piteusement et se complaisent de leur bassesse compte tenu de leur immoralité de bas étage. Ndax dañuy livrer toutes nos richesses à ceux qui nous injurient en permanence. Li nga xamné mo ci nek neexut wax waye le monde appartient à ceux qui ont une histoire nga xamné dañ koy def en action matérielle ñu indi ci seeni haute technologie de pointe nga xamné ñukoy def par guidage laser partout où ils sont menacés. Comme à quoi servent donc les élucubrations fumeuses et les incantations stériles du référent nègre de service pour faire beau et exister? Nous déléguer son ministre des Affaires étrangères à l'ambassade des États-Unis, soi-disant pour lui envoyer une lettre de protestation. À quoi bon? Alors que les dirigeants africains auraient dû appeler à l'unanimité sans voix discordante leur ambassadeur accrédité aux États-Unis. Nous devons consultation pour se faire entendre et protester dignement contre les caricatures déplacées du président américain Donald Trump. Vous voyez, tous les larbins africains, madame, se débattus d'utiliser les mêmes éléments de langage insolites pour se dédouaner par des pirouettes de piètre qualité, disent en long sur leur légèreté inscrite dans leur ADN. Évidemment, les sorties indignes du président américain Donald Trump continuent de défrayer la chronique, sont en harmonie avec les agissements incessants du colonialisme en Afrique. Nga xamné Afrique mo nek la vache à lait. Lolu moy prouver finalement amunu des élites à la place qu'il faut et à l'endroit. Waye dañoo am des valets asservis accroupis ndax dañoo nek à l'envers du décor yo xamné qui sont tous presque sous la coupe réglée de ceux qui traitent notre continent africain au bas de l'échelle sociale mondiale. Nga xamné ñu traiter Afrique de pays de merde. Ndax en Afrique des Guignols, les postes de président de la République ñu koy jënd à coût de milliards de francs CFA, manam ñu koy jënd sur le piano américano-français. Te lolu du mo tay di ko wax ndax ci lolu lay continuer ndax le Sénégal est un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. Voyez, apparemment les nègres de service semblent l'ignorer ndax dañuy copier servilement tout ce qui vient de l'extérieur. Manam lepp lo xamné joge na bitim rew lolu moy nek sen modèle ndax li nga xamné mom la nit ñi di faté
il faut que ñu jàngat histoire bi te loolu wax dëgg yàlla am réew su amee fayda waru ko fàtte surtout ci Afrique ndax en Afrique antique li nga xam ne moom la Cheikh Anta doon wax nga xam ne Cheikh Anta Diop nga xam ne moo nekkoon le chercheur l'égyptologue le scientifique linguistique maanaam Cheikh Anta doon wax ne les Égyptiens ne se faisaient jamais appeler des Noirs voyez sous le terme de Kamit ndax que signifie sous le terme de Kamit Kamit mooy xëm en wolof ainsi donc le premier nom original pour qualifier l'Africain porte incontestablement le nom de Kamit. C'est quoi donc l'anticamitisme? L'anticamitisme signifie tout simplement la discrimination, le racisme et la propagation des propos haineux, vicieux, pervers envers la communauté africaine et de la diaspora dans les États. Nga xam ne ñu ko doon def mooy ñi nga xam ne dañoo bind des ouvrages nga xam ne ñu ko defoon dañoo nekk des fondamentalistes racistes tels que Baudelaire, Gobineau, Cuvier, Hegel nga xam ne ñu ko defoon à la suite de la traite négrière européenne ci 13e siècle jusqu'à la fin du 18e siècle ndax ci loolu la ñu nekkoon ndax sur cette question personne d'autre que Cheikh Anta Diop ne saurait mieux illustrer et résumer l'aliénation à outrance nga xam ne muy la docilité de nos élites blanches à peau noire ndax Cheikh Anta dafa mas di wax ne comble du civisme on présentera la colonisation comme un devoir d'humanité en évoquant la mission civilisatrice de l'Occident auquel incombe la charge d'élever l'Africain au niveau des autres hommes. Désormais, le capitalisme est à l'aise. Nga xam ne Cheikh Anta doon wax ne tout au plus reconnaîtront aux nègres des dons artistiques liés à la sensibilité d'animal inférieur. Telle est l'opinion du français Gobineau, précurseur de la philosophie des nazis, qui dans son livre célèbre de l'inégalité des races humaines dafa décréter le sens de l'art est inséparable du sang des nègres. Voyez, il réduit à une manifestation inférieure de la nature humaine. En particulier, le sens du rythme est lié aux aptitudes émotionnelles du nègre. Cheikh Anta ci loolu la doon wax ndax li nga xam ne moom la Donald Trump di wax muy le tonitruant nga xam ne moom day cliver ndax parlant d'Haïti, de Salvador et de l'Afrique mi ngi koy qualifier de pays de merde te kooku day wane tout simplement son anticamitisme boo xam ne finalement dafa nekk un crime contre l'humanité ndax aujourd'hui on parle de fake news waaye il faudrait établir aussi le champ d'action sans complaisance contre les auteurs qui profèrent des caricatures anticamitiques te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu bàyyi ci xel ndax l'anticamitisme dafa nekk un crime contre l'humanité boo xam ne qui doit être incorporé dans l'arsenal judiciaire du droit international pour ñu mën a punir tout auteur tenant des insanités à l'encontre de l'Africain kamit. Voyez, Donald Trump dafa bokk ci un des partisans farouches du négationnisme, c'est donc inspiré des historiens européens nga xam ne finalement il n'a fait que reproduire, répéter textuellement les propos antiscientifiques des falsificateurs historiques ndax après avoir distillé ces propos haineux, scandaleux, Donald Trump daf ko récuser de revers de main pour venir nous dire que ne dañoo dénaturer ces termes alors que moom ci boppam moo ko wax waaye li nga xam ne moo ci nekk l'ancien président du Sénégal yal na ko yàlla xare àjjana moom dafa approprié la thématique de la négritude boo xam ne finalement moo indi saaga yi ndax ku wax feeñ ku jëf feeñ ku bind feeñ ci loolu la Donald Trump jafandu ak ñi nga xam ne bëgguñu Afrique te la négritude dafa mas a nekk une imposture politique boo xam ne Senghor s'en était servi pour du codifier le fascisme waaye il faut que ñu xam nooy kan
Connaissons-nous notre propre histoire, la plus glorieuse de toute l'histoire de l'humanité, à un moment où les autres civilisations n'existaient pas. La civilisation de l'Afrique a bien engendré toutes les autres civilisations. Si l'Africain n'était pas déplacé dans le monde, l'humanité serait homogène, disait le Kamit, Cheikh Anta Diop, le Coriace, le scientifique hors pair de classe exceptionnelle, la référence par excellence du Kamit en chair et en os. Si vous n'êtes, madame, le métissage indo-européen m'a indi la fin de la domination de l'Égypte antique. Aujourd'hui, nga xamné ci Iran muy la Perse, ay africains ñoo fa nek venus de l'Égypte depuis des siècles. Est-ce que lolu hasard la wala coïncidence la wala accident la? Depuis l'émergence des pyramides égyptiennes qui sont les œuvres gigantesques, majestueux de nos ancêtres, madame, les falsificateurs ont développé une honteuse campagne de falsification. Nous avons accepté l'idée selon laquelle des Africains aux cheveux crépus ont édifié ces œuvres. Vous savez, magistral. Si vous lirez les tissus textes de campagne de matraquage idéologique, de désinformation, de diabolisation et de déformation massives, vous serez effarés. Et pour cause, il n'y a absolument rien qui tienne du début jusqu'ici. La notion de noir est une fabrication fondamentalement anti-kamite pour dire que tout ce qui est noir est mauvais du pied à la tête. En termes clairs, cela relève tout simplement d'un fantasme, d'un mépris et d'un mépris affiché anti-kamitiste contre les anciens Égyptiens qui sont devenus par nature nos ancêtres. Aucun scientifique au monde sérieux, d'où qu'il puisse venir, quel que soit son rang, ne peut peindre l'Africain sous la couleur de noir. Les yeux bleus ne viennent pas de l'Europe, contrairement aux yeux de Russie, mais du kamit enveloppé de la mélanine qui le protège contre les rayons ultraviolets. Porte incontestablement la marque et la fabrique digitale de l'Africain bon teint, le premier être humain qui apparut pour la première fois sur Terre au Kenya. Nga xamné a le même ancêtre en commun, de faire immigrer vers le détroit de Gibraltar pour atterrir en Europe. La couleur des yeux relève tout simplement d'un métissage. C'est un mensonge grossier. Madame Birmi dafa am des falsifications hystériques. Madame dit hiérarchiser la race, quand bien même la notion de race n'existe pas en biologie. Le concept de couleur est étroitement lié à la géographie et au climat. Il n'y a rien d'autre. Madame, le kamitisme, l'humanité, madame, l'humilité, le patriotisme et l'empathie. 4 notions yo xamné dafa melni que ñi nga xamné dañuy naxé dañ koy faté té man loolu la gëm. Gis nañ ko ci seeni action yi nga xamné bés bu yalla sak mom lañuy poser voilà bés bu nek. Voyez, le Machiavel sénégalais, multimilliardaire obscur qui s'arroge le paragon de la transparence et de la rupture, qui peut vraiment le croire sans être ridicule. Lan moy le patriotisme. Le patriotisme est un amour indéfectible à son pays. C'est une marque de fabrique, une abnégation et par extension un altruisme, une volonté commune. Nga xamné di bëgg sam réew. Nga xamné un agrégat d'hommes et de femmes. Yo xamné finalement ci lolu lañu nek nga xamné lolu moy patriotisme ndax on ne peut pas bâtir une nation solide en faisant abstraction au patriotisme. On ne peut rien construire sans la liberté, c'est une utopie, c'est une question de bon sens. Ndax l'empathie n'est rien d'autre que de la sympathie, manam dafa nek une échelle de valeur, d'estime et de la considération que l'on éprouve envers quelqu'un ou à son peuple. Manam voyez depuis le regrettable soir historique qui marche à nos jours, nous assistons au manquement et à la faillite d'un État sur tous les plans. Tout État régalien doit assurer, doit garantir la sécurité de ses citoyens, la circulation libre des biens et des personnes. Maintenant, pour l'autosuffisance alimentaire, pays bu am fayda ce que l'on appelle le niveau optimal de sécurité alimentaire. Il faut une des priorités majeures.
pour tout état normal a l'obligation de mettre le prix sur la santé qui est source de développement. Ndax ñëpp xam nañ ne sans des politiques de santé durables, il n'y a point de survie ni d'avenir, encore moins de développement pérenne. Madame, il faut que am réew mën a am éducation politique culturelle comme maanaam day nekk la soupape de sécurité ndax bu ñu ko defut day indi la dépendance dynamique boo xam ne finalement day prendre le dessus sur tout waaye finalement amuñu ay njiit maanaam respectueux waaye dañoo am des abrutis gloutonnés des rapines politiques nga xam ne poste de nomination tànn sa bu la neex nga xam ne les raccourcis politiques yoo xam ne ñoom dañuy remplir pleinement seeni poches et de façon scandaleuse parlent plus qu'ils n'en font en réalité en termes d'exemplarité, de droiture, d'empathie et d'humilité. Ndax amuñu ko ndax manduwuñu ndax simple ñu manam libre ñu manam gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi ndax li koy prouver mooy celui qui nous dirige nga xam ne day confisquer par devers toutes les libertés fondamentales de conscience nga xam ne day érigé wu en label de la tyrannie ndax Madame, tous les journalistes, ñom ci seen bopp ñom ñep dañoo nekk au garde à vous nga xam ne dañuy exécuter wu mécaniquement ndax liñ fi gis depuis 5 ans une gouvernance clientéliste et coloniale nga xam ne di tabax un centre international maanaam ci Abdou Diouf ñu tuddee ko Abdou Diouf mu jar plus de 50 milliards ci Diamniadio ñu indi fi benn TR boo xam ne totalement inutile et coûteux maanaam surtout li ci gën a garaaw mooy une assemblée nationale godillot qui s'érige en prestataire de services. Pire encore, la gouvernance bancale détourne les deniers de l'État par des moyens peu orthodoxes pour arroser sa clientèle corrompue, toxique, ay déchets toxiques. Maanaam li nga xam ne moom lañ fi gis mooy amuñu humilité te amuñu empathie amuñu cofeel yërëmuñu askan wi ndax liñ fi gis mooy une justice sélective tenue en laisse qui agit sur commande recommandée d'en haut nga xam ne tous les corps de contrôle soi-disant institutionnels sont sous contrôle du chef de l'exécutif nga xam ne depuis juróomi at placement de sa famille biologique et d'amis tous sont devenus immensément riches en un quart de tour sous le magistère bancal qui est peu vertueux alors que la précarité moo fi nekk le chômage de masse moo fi nekk la pauvreté chronique qui s'aggrave de plus en plus prennent nga xam ne Sénégalais yi dañuy prennent le large au péril de leur vie meurent sur terre et par mer et par manque d'espoir ndax suñu dëkk bi nit ñi fi dee bari na alors que la classe politique bu leen bant xaru ko ñu cëppeelu bitum réew mi nga xam ne di tukki di dépenser alalu sunu réew mi waaye curieusement tout cela contraste avec la junte familiale de nouveaux riches qui roulent dans de gros bolides attentatoires et ostentatoires nga xam ne sous le nez et devant la barbe des citoyens lassés et laissés pour compte sur les quais tous sont criblés d'impôts et de taxes de toutes sortes waaye le comble c'est que Mariam Faye bi nga xam ne moo jiite la structure bidon politique mu tuddee ko l'association Servir le Sénégal mu nëy plutôt maanaam association pour asservir le Sénégal Mariam Faye moo ko jiite ndax dafa organiser chaque année son cirque permanent qui 31 décembre bi nga xam ne gis nañ ko par sa presse Servir complice muy distribuer des cadeaux à la mère du nouveau-né d'où viennent ces milliards de francs CFA ana la CREI où sont donc et les juges bi nga xam ne day def culte du secret de la personnalité ana son procureur alimentaire muy Serigne Bassirou Gueye dans tout cela veut dire que nous n'avons pas de véritables élites altruistes dynamiques exemplaires dont la vocation essentielle consiste à redresser les consciences en lambeaux jubadi leen fi gis li nga xam ne moom leen fi gis le parti avant la patrie en lieu et place de la rupture ndax jubadi moo fi nekk ndax li nga xam ne mooy coow ci démb mooy décidément le président de la République devient un personnage central boo xam ne qui étouffe et occupe la scène politique un événement chasse un autre tourne systématiquement dans le sens voulu par le président de la République alors que la parole du président de la République n'est pas de l'argent comptant ndax waxi Macky Sall jërta duma sa doom ndax les faits têtus parlent d'eux-mêmes
le président Macky Sall manam discours yi muy def ak li muy dige nit ñi nañ ko jël avec des pincettes nañ ci def prudence ndax Macky a-t-il manam publié le décret présidentiel dans le journal officiel pour di wax ne dañu fi organiser les présidentielles avec une date précise dafa gu ko à ma connaissance waye Macky dafa wax ne à présent le défi qui se pose devant nous manam est l'élection présidentielle de février 2019 nga xamné ci bopam rek ci la nek te lolu gisoon nañ ko ci li nga xamné mom la doon diggé ci 2016 ci référendum bi nga xamné mu defoon ko par le journal français ndax moko accordé lon une interview muy Vincent Hugues ndax Macky dafa promettre né des élections présidentielles dana am ak un référendum manam en bonne et due forme waye référendum lañ fi gis nga xamné Macky dafa waxone né day wañi mandat présidentiel de 7 à 5 ans kon lolu limu wax amul te lolu gis nañ ko ci les parodies cataclysmiques des inondations ndax Macky finalement dañu né 22 personnes dañ leen arrêté par la gendarmerie manam après la tuerie en Casamance. Est-ce qu'il s'agit de véritables assassins? Est-ce un enfumage pour nous tromper et se décharger et se dédouaner nga xamné manam pour se donner bonne conscience? Est-ce que wax joju amna mbir mi nañ ko sét? Waye li ci gëna doy war Macky Sall dafa wax ak Amadou Ba et compagnie mu né si je ne suis pas réélu en 2019 vous allez tous disparaître. Kon koku wax feñ ndax Macky est totalement disqualifié politiquement, juridiquement ndax parjure cataclysmique lañ fi gis comme système de gouvernance négationniste ethnique à visage découvert. Manam lañ fi gis depuis 2012 la rupture des mots se conçoit dans le transvasement, la corruption massive, la transhumance pour la plupart nga xamné ñom ñep dañoo nek des mercenaires yo xamné ki ndey sàcc ñep xam nañ ko muy le premier voleur bo xamné qui est le premier cerné concerné nga xamné finalement buñ nekkon ci démocratie dañ koy arrêter juger menottes au poignet pour ñu transmettre leen ñom ñep à Rebeuss nga xamné finalement ñu wara restaurer ñu wara restituer seeni butin yo xamné finalement ndax Macky néna ñooñu su féké né Macky néna dafa perdre élection yi néna dagam yi nañu disparaître et qu'ils disparaissent s'évanouissent s'évaporent après on les oublie man lolu la gëm manam ki bopam la fi nekkal amin nga xamné Macky mom ci bopam fenam manam ay dagam dañu jubut ndax mom ci bopam moy ndey mbiligi te wax ji nga xamné ci la nek manam néna su gañewut manam Saban Douay dañu wara disparaître koku ça c'est les propos typiques d'un dictateur oublieux bo xamné liko intéressé rek moy sa réélection bo xamné xel mënu ko nangu ndax Macky dafa cracher délibérément sur ses promesses électorales pour lesquelles il a été élu à défaut et par dépit dans des conditions totalement exceptionnelles ndax Macky respecté wut son mandat bi nga xamné néwon na daf koy wañi de 7 à 5 ans waye li nga xamné mom lañu gis ci 2016 parodie référendaire dëmm législative ci juillet ci 2017 braquage électoral permanent kon Macky su waxé né su perté manam na ay dagam disparaître koku dafa jaxlé te dafa tiit ndax te lolu manam dans l'hypothèse concevable Macky Sall perte et pour cause koku manam lolu mo né ki day woné bopam par sa suffisance pathologique te ku bew nonu ngay défé te ki dafa melni que dafa jëful manam dafa melni que dafa nek en transe manam ku jëf feñ ku wax feñ ndax Macky ay élection rek moko neex leneen li nga xamné moko war du ci def dara lolu mo woné né le coupable personnage s'accuse publiquement entre les lignes et dans son fort intérieur a-t-elle fait preuve d'équité manam droiture wala justice ndax éthique amu fi ndax defu déontologie te lolu wax ji nga xamné Macky Sall wax nako dafa melni que il doute de lui-même. A-t-il quelque chose à se reprocher qu'il faille qu'il ait la trouille? Croit-il garder éternellement le pouvoir pour continuer son impunité
dont il est l'unique coupable devant l'histoire et devant l'éternel. Croit-il que sa bande d'opportunistes mercenaires peuvent-ils à eux seuls nga xam ne ñu mën ko réélire ndax dafa mel ni que Macky dafa am la psychose de perdre le pouvoir ndax loolu moo wane ne kii dafa am une vision étriquée sur l'état régalien te mu ngi koy wane ndax maanaam dafa mel ni que moom day xalaat boppam ndax ci la nekk guddi ak bëccëg te loolu wax dëgg yàlla musiba la kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi ñu ñëw moo fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee incha allah ci suñu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne ñoo ngi leen koy waxtaanal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie.